dañ ci ànd ak Serigne Salou Seck. dal leen ak jàmm sàmmkat sañ naa maye meew waaye sañu la mayew sël Ousmane Sonko ne nguur gi fi nekkoon meew maak jur gaak gétt ga lépp lañu ràndal mbooleem yéenekaay yi nu xëyndul ñoom ñëpp a xëy dinu xibaar la Ousmane Sonko gonto démb ca pencum ndawi réew ma di Assemblée nationale L'Observateur ne premier ministre démb dafa demoon ca Assemblée nationale ngir tontu laaj yuy tukkee ca député àndoon caak ñenn ci ay ministre am yéenekaay groupe Futurs Médias bi ne ratewul benn yoon nguur gi fi nekkoon ne fii la génnoon wax ne gaay yi yàq nañ réew mi ñu bari di ko fa rapport Cour des comptes bi génn wax lu ko gën a doy waar Abdou Karim Sall bokk ci nguur gi fi jóge ne yàlla na leen yàlla musal ci nguur gu amul solution waaye yéenekaay Rue 15 Angle Corniche bi nee na Ousmane Sonko dafa mel ni loole rek la doon xaar yekk na ko luy tàkk te du fay Le Quotidien ne wàccaa leen kay démb lañ xam ne neexum ngontu xam fooy fanaanee ko gën ndax nag ngontu mu naqari la leen Ousmane Sonko tegal ci Assemblée nationale te leen a attaqué ca Thierno Alassane Sall la njëkkee ndax député bi dafa fàttali Ousmane Sonko lu mu fi waxoon ci ay jëmmi jamono mu di caisse noire gi Sonko jàppoon ca yooya temps ne dafa xaraam taas fàttali ko ne ko lu tax ci temps nga bëgg cee teg sa tànk wala sax la xaraamoon bu njëkk dafa araamul tey Sonko ne Thierno Alassane Sall waxal ma lu ma wax te dem xoolaat la ma waxoon bul soppi samay wax Abdou Karim Sall moom ne gouvernement bu président Diomaye Faye ak Ousmane Sonko bi solution ci boppam la ñu amul ci jafe-jafe askan wi Ousmane Sonko ne ko yow moom wax ci mbooloo moo la war a tull fàtte xaju fi bari na lool mbir yun la tudd ba ci 45 milliards armement yi Sonko ne Karim Sall boo nekkee di wax ci mbooloo ba tey li nga doon député moo la ko may waaye yàgg bawul dara Abdou Mbow mel ni koy sott ne Ousmane Sonko dafa lajj ci li askan wi doon xaar ci moom amul meneen pexe mu dul di xataraayu ak di xaste journal L'Info ne Ousmane Sonko daal menacé na Macky Sall ak képp ku bokkoon ci ak nguuram ne nag lii Cour des comptes fésal képp ku yaakaar ne duñ ko lijjanti yaa ngi nax sa bopp ci Libération yéenekaay Ousmane Sonko ne dëbb linjaa luubal mbuxum ak sàcc alali askan wi moom jeex na ci réew mi dootuñu may kenn di fi jaawale sa poos ak poosu askan wi enquête yéenekaay ne gouvernement bi daal andi na ay leeral ci tolluwaayu réew mi Ousmane Sonko ne jaay doole gin koy jiiñ du dëgg Sud du Quotidien liy dëgg daal moo di grand oral moo amoon démb ci Assemblée nationale Walf Quotidien daanaka ci lépp la Ousmane Sonko andi ay leeral wax na boo wax ak syndicaliste yi ne li ñuy ñaxtu du tax ñu leen di jox lu nu amul njëg yi Ousmane Sonko ne wàññi woon nan te dinañ ko wàññiwaat fonds politique ya ko Thierno Alassane Sall waxoon ne yaa fi waxoon ni dafa araam Ousmane Sonko nee na waxu ko te li mu wax moo di ne réew mi ni mu mettee lépp nguur Macky Sall moo ko waral lii Quotidien yenn banqaas yi nga xam ne dañoo niroo Ousmane Sonko nee na dinañ leen boole mu nekk benn yi nga xam ne nag seen njariñ bariwul yépp lañ fiy jële fii ak weeru juin bii nu jëm Les Échos ne fi nu jëm daal du yomb te Ousmane Sonko menacé na journal L'As ne ba noppi annoncé ay mesures Tribune ne xuloo ak xataraayu daal amoon na démb ca pencum ndawi réew ma di Assemblée nationale journal L'Info ne gannaaw Ousmane Sonko ministre ya mu àndaloon itam jël nañ kàddu gi ki nu dénk wàllum yoon di justice Ousmane Diagne ne li leer te wóor moo di ne rapport Cour des comptes bi lu am la te itam nag képp ku ca laal ba mu leer ne liñ lay toppe yaa ko def ñaar moo mën a am ñu waxtaan ci njekk nga delloo si la nga sàkkaloon pexe wala beneen bi di ñu wañ sa loxo nangu la nga dëbb li njaa ministre bi yokku ca ne képp ku def leexoor itam na la bir ne yoon dina jëflanteeg yow ca dayopp la nga def leneen li nu def te ministre de l'intérieur andi ci ay leeral moo di ne dogalu pour police téye seen tànk ca làmb ja ba jëmmi jamono ministre de l'intérieur ne dalal na waa làmb ji waaye lam leen wax moo di ne boobulee dogal moom noppeegunu sax ngir dellu ca gannaaw CNG itam jël dogal aj làmb ji ba jëmmi jamono Le Soleil national ne pencum ndawi réew ma Ousmane Sonko ay annonce yu rëy la fa def démb barkaat yi démb ci conseil des ministres public yéene kaay nee na lan ca jànge moo di ne président Diomaye Faye woote na dialogue waaye démb ci aljuma ji mel na ni ilimaani jëwriñ di Ousmane Sonko xëpp na ca suuf ci Sud du Quotidien Ousmane Sonko ne kay dinañ soobu ci ab dialogue social ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru février lan koy amal waaye nag dialogue la boo xam ne lu nu xam ak lu nu mën rekk la ñu fay wax Abdou Mbow mel ni ko naan ko mënoo leen xamoo leen te ku mënul bawoo lu yàqu yawa li jëm ci defaru ba faaw moo di ndox mi susu aane njiitu réew mi di président Diomaye Faye lancé na Promoren nekk banqaas boo xam ne dina ca dugal fanweer ak juróom-benn milliards ca xaalis CFA te itam lu gàtt-gàtt fanweeri junni xëy mën na caa am li am jamono ji moo di tàggat yaram ci sëngéem la jëm Les Échos ne ministre bi ñu dénk tàggat yaram moo xibaar ne nguur gi day téye loxoom ci club yi niñ leen daan taxawee ci compétition africaine yi lamb ji itam ministre de l'intérieur ne police da ciy téye loxoom ba jëmmi jamono lii tax ba acteurs yi bokk ci lamb ji jóg di ñaan dëgg ko nar a def da ngay jiital julli L'Observateur ne benn ONG bu nekk ca Amérique moo classé Sénégal ci juróomi réew yi dàq julli ci déndu Afrique